أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk moo xam ñu nekk ci réew wala ñu nekk bit réew ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen jaajëfal ci topp gi ngeen di topp vidéo yi di wax ne am nañ yaakaar ne vidéo yi ni dugal yéen a ngi ciy jariñu tey nag dañ leen indil benn secret boo xam ne secret bu spécial la muy secret istixfaar boo xam ne juróom-ñaari fan la muy istixfaar goo xam ne ubbiku la wërsëg la fatxu la képp koo xam ne teewlu nga vidéo bi bu baax a baax nii ñu koy waxee nga defee ko noonu incha allahu rabbi say mbir bu doon mbir yu dëgër dina nekk mbir yu jàppandi lool. bu fekkoon ne da nga nekk nit koo xam ne da nga jàpp ne da nga néew wërsëg di nga mujj nekk nit ku bari wërsëg lool. bu fekkoon ne da nga nekk nit koo xam ne da ngay lijjanti ay mbir muy jafe bépp mbir moo xam ne di nga ko lijjanti dina mujj nekk mbir yu yomb lool. muy secret boo xam ne daal mat na teewlu bu baax a baax mat na def tamit képp ku ko teewlu bu baax nii ñu koy waxee nga defee ko noonu incha allahu rabbi di ko def balaa mat 1 mois di nga gis ak soppiku bu baax a baax ci sa bopp. kon na nekk secret boo xam ne nañ ko teewlu vidéo bi bu baax te jéem kaa def ndax am na solo lool. xanaa di fàttali mbokk mi yow mi nga xam ne yaay soog a ñëw di seetaan vidéo bi bu fekkee abonné goo ci chaîne bi abonneel da nga partage vidéo yi say xarit ak say àndi jàmm ñoom it ñu jariñu ci comme yow ni nga ciy jariñoo. di wax ne mboolem secret boo xam ne dugal nañ ko ci chaîne bi rek koo xam ne am na lu dese leer ci sa bopp man nga bind sab laaj ci commentaire yi incha allah rabbi des na la ko leeral ba mu leer. mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg a bokk ci groupe bu whatsapp bi koo xam ne bëgg nga ci bokk mën nga ñu contacter ci whatsapp bi rek incha allah rabbi ñu wax leen condition yi ñuy dugalee ñu ni yi ñuy bokkee ci groupe bi ndax groupe bi nag dafay groupe bu spécial looloo tax mbokk yi bëgg a def lu listixaar tamit ku ñu contacter ci numéro bi incha allah rabbi des na la defal listixaar kenn mu gën a leer incha allah ku bëgg a ñaanlu tamit naka noonu. kon dañuy ñëw ak yéen ci secret bi. waa secret bi astaghfirullah alazim lañ jël araf wu si nekk ñu def ko ñu seddale ko ci benn fan. nga gis araf bu njëkk bi da ngay commencé yaa waaxidu 111 fois tur yàlla bi ne wax yaa waaxidu moom ngay werdu 111 fois boo si noppee nga werdu astaghfirullah benn yoon daal di werdu aaya bi faqultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran moom nga werdu ko 15 fois. bii mooy bis bu njëkk bi boo koy tàmbalee nag mën nga ko tàmbalee ci njëlbeenu weer muy weer wolof wuy doog di feeñ wala nga commencé ko ci diggu weer wala nga commencé ko bisub dimanche. ñett yi waxtu boo ko ci commencé rek baax na waaye li ci am solo ba am solo mooy boo ko commencé na nga fexe ba def ko juróom-ñaari fan yoo xam ne dafay tegaloo waaw boo koy def daal boo ko commencé na nga fexe ba def ko juróom-ñaari fan yoo xam ne day tegaloo moo xam nga commencé ko bisub dimanche moo xam nga commencé ko njëlbeen weer moo xam nga commencé ko diggu weer waaye lum ci man di doon boo teewloo vidéo bi bu baax a baax diglu niñ ko waxee nga defee ko noonu ba juróom-ñaari fan yi mat soo ko mënee saxal xayrun mooy li gën day gën a jàppanal mbir yi rek boo ko mënta saxal fexeel ba weer wu ne nga def ko ci juróom-ñaari yoon weer wu ne di nga gis say mbir dina soppiku bu baax a baax incha allahu rabbi. bu ñëwee ci li nga xam ne mooy ñaareelu fan bi turu yàlla wii ñuy wax yaa salaamu moom ngay werdu 111 fois astaghfirullah nga werdu ko 300
aaya alquran bii ñuy wax faqultu staxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran moom nga weddu ko 15 fois mooy ñaareelu fan bi nga gis fan bu njëkk bi ak yi nga jël agu astaghfirullah yaa watul yàlla wi ni wax yaa waaxi di nga weddu 111 fois bindu werdu astaghfirullah benn yoon jàng ñaari aay yi 15 fois nga ñëw ci ñaareelu fan bii nga xam ne moom la nekk nga werdu yaa salaamu 111 fois werdu astaghfirullah 300 ndax xam na ne siin su tooy 300 la te siin su tooy gis ci nga toll astaghfirullah nga werdu ko 300 aaya alquran bii ñuy wax fa qultu staghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran nga weddu ko 15 fois moom aaya alquran bi toujours rek moom 15 fois nga koy werdu turu yàlla bi toujours tamit 111 fois nga koy werdu muy limu kaaf yi moom nga koy werdu différence bi fan la nekkoon ci astaghfirullah gi toujours foofu moom mooy am ak changement moo tax ñuy bëgg vidéo bi nga teewlu ko bu baax boo ko teewloo bu baax ba nii ñu koy waxee nga defee ko noonu rek incha allahu rabbi nga gis njariñ li dafay yomb lool loolu mooy ñaareelu fan bi. bu nu ñëwee ci li nga xam ne mooy ñetteelu fan gi te boo jëlee astaghfirullah ñu toll ci tagi mooy da ngay werdu turu yàlla wii ñuy wax yaa tawwaabu moom nga werdu ko 111 fois jël astaghfirullah nga werdu ko 400 jël aaya bi faqultu staghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran nga weddu ko 15 fois muy fukk ak juróom ñu toll ci ñetteelu fan bi nga gis ne fan bu njëkk bi ci astaghfirullah ñi nga jëloon ak yi nga xam ne benn la ñaareelu fan gi ñi nga jëloon siin gi nga xamante ni 300 la ñetteelu fan gi ñi ngi jël ta gi nga xam ne 400 la 400 kon astaghfirullah ci ñetteelu fan bi yaa ngi ko war a wérdu 400 muy secret boo xam ne maanaam nekkut secret bu gudd nekkul tamit secret bu jafe boo koy wérdu gën kaa yàgg xanaa ci wérdu gën kaa yàgg mën naa bañ a mat 20 minutes 30 minutes mën na kaa bañ a mat 20 minutes 30 minutes mën na kaa bañ a mat kon lu yomba def la loo tayal na nga jéem a sacrifice sa bopp fexe ba semaine bu jot boo ko mënee def nga def ko boo ko mënut weer wu ne nga fexe ba jël ci juróom-ñaari fan yoo xam ne di nga ko jéem a def loolu de képp koo xam ne góorlu nga ba di ko def say mbir de incha allahu rabbi dina amuk soppiku ca na mu gën a gaawe incha allahu rabbi ndax secret la boo xam ne secret mag la di secret boo xam ne bokkul ci secret yi war a génn waaye xam ne jamono xaw na metti xaw na jafe nit ñi tamit sonn nañ faaw ñu dimbale leen niñ leen mën a dimbalee mooy ni jël li nga xamante ni mag ñi daan nañ toog seenu roq di ko jëfandikoo di gis nga am yéene bu rafet am pas-pas fexe ba sellal sa jëmm boo góorgóorloo tuuti def ko rek automatiquement da ngay gis njariñ li moom mooy tax nañuy jéem a fexe ba bay gën a jéem a sellu buñ ko defee rek diggante bu gàtt yi buñ koy def dañuy gis njariñ li ci na mu gën a gaawe
dañuy gis ne suñuy mbir day soppiku bu baax a baax a baax a baax moo tax yu mel nii mat di bari moo tax vidéo bi dama bëgg lépp luñ ko partagé rek doyut képp koo xam ne seetaan nga vidéo bi am ci mbégte maa ngi lay ñaan nga partagé ko say xarit loolu dama koy ñaan maa ngi lay ñaan nga partagé ko say xarit ñoom it ñu def ko képp koo xamee nii ma ko waxee defe nga ko noonu incha allahu rabbi di nga ma contacter waaw ndax bari na secret yu ñuy dugal fii wax dëgg yàlla dañ ciy sant yàlla bis bu yàlla sàkk ay nit dinañ ñu woo di sant bu baax a baax a baax te loolu rek mooy li ñu tax a jug loolu rek mooy li ñu tax a jug fexe ba lépp loo xamante ni njariñ la ñu dugal ko nit ñi di ko jariñoo di ko gis waaye amuñu jot goo xam ne dañuy def vidéo nii rek dugal nii nit ñi seetaan nii déedéet dañuy bëgg li ñuy dugal nit ñi jariñu ci loolu mooy li ñuy amal mbégte ñun waaw. bu nu ñëwee kon tey ci li nga xam ne mooy ñeenteelu fan bi ñu ngi wala werdu turu yàlla wii ñuy wax yaa xafaaru la ñuy werdu 111 fois jël astaghfirullaha werdu ko 900 buñ paree aaya alquran bii ñuy wax faqul tustaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursil samaa alaykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran moom ñu werdu ko 15 fois. dama koy wax ne toujours turu yàlla bi ak ñaan gi seenub lim du changé turu yàlla bi toujours limub kaafi la muy 111 fois ñaan gi toujours 15 fois la lii changé mooy astaghfirullah te tey 900 la 900 li tax mu nekk mooy àq gi dafay 900 loolu moo tax ak changé am loolu la ñuy werdu ñeenteelu fan bi loolu la ñuy werdu muy loo xam ne mat na teewlu bu baax a baax a baax mat a def tamit bu baax a baax a baax a baax a baax mat a yaatal tamit nag bu baax a baax a baax ndax dafay vidéo bu ama am solo di vidéo njëriñ di la wax ne yow mi nga xam ne yaa ngi bàyyi xel vidéo bi di ko seetaan bu dee abonné goo ci chaîne bi nga jéem a abonné vidéo bi tamit nga partagé ko say mbokk say xarit say àndi jàmm ndax njariñ la ni nga ko jëfandikoo mu jariñ la fexe kaa yaatal sa yeneen mbokk jullit jariñu ci ñun ñi koy def de wax dëgg yàlla yéene boobu rek moom lañ ci am. bu nu ñëwee ci li nga xam ne mooy juróomeelu fan bi ñi ngi war a werdu yaa fattaahu tur yàlla bi ñuy wax fattaahu ñu war kaa werdu 111 fois astaghfirullaha ñu war kaa werdu 80 fois ñëw ci aaya alquran bii ñuy wax faqul tustaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursil samaa alaykum midraaran wa yumditkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran moom ñu war kaa werdu 15 fois li tax tey astaghfirullah ñu war kaa werdu 80 fois te bis ba ko jiitu ñu werdu ko 900 mooy fan bu njëkk bi benn yoon lañ werdu astaghfirullah ñaareelu fan bi 300 lañ werdu astaghfirullah ñetteelu fan bi 400 lañ werdu astaghfirullah ñeenteelu fan bi 900 lañ werdu astaghfirullah ñu ñëw ci lii nga xam ne mooy juróomeelu fan bi ñu werdu astaghfirullah 80 fois parce que dañoo toll ci faa gi fa ci xadat dafay nekk 80 te secret bi astaghfirullah lan jël séddale ko ci juróom-ñaari fan yi kon tey buñ tollee ci fa gi 80 fois la ñuy werdu astaghfirullah muy lu ama am solo li tax ma bëgg ñu gën a bàyyi xel vidéo bi gën ko teewlu te def ko man mii di joxe secret bi dama xam secret bi bu baax xam njariñ yi nekk ci biir xam am solo gi mu am solo loolu moo tax may insister ñu teewlu ko bu baax a baax a baax
bari na secret bu nit di dugal mu nekk secret bu wér bu ama am solo nit def ko te gisu ko fekk ne dafa teewluwut dafa yàkkamti di amaas vidéo beeg amaasaat ba nim war a teewloo vidéo bi dëgg-dëgg teewloowu ko di ko def nam koy defee desee jaar yoon gisu résultat ba loolu nag laay bañ moo tax ma bëgg vidéo bi ñu teewlu ko bu baax a baax lépp loo xamante ni am nga loo ci sikk sàkk wala loo xam ne dese naa leer ci sa bopp da nga ñuy jéem a contacter ci numéro bi nga laaj ñu boo ñu contacter numéro bi nag du toujours les disponible bu fekkee ne disponible luñ la jaaxal nga bind ko ci commentaire yi nangam ak nangam bii lan la bu ko defee ñu nit ñu leeral la mu leer nañ ci sa bopp loolu bëgg nañ ko lool waaye secret bi daal lu waaye mën a wax nañ ko teewlu bu baax te nii ñu koy waxe ngeen def seen kem kàttan defe ko noonu. bu ñëwee ci juróom benneelu fan bi ñu ngi war a werdu yaa raxmaanu lañ war a werdu 111 fois astaghfirullah ñu war kaa werdu 200 aay bi faqultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran moom ñu wedde ko 15 fois li may wax toujours turu yàlla bi limub kaay fii lañ koy weddu muy 111 toujours ñaan gi tamit 15 fois lañ koy def toujours ñaan 15 fois kon luy changé astaghfirullah li tax tey astaghfirullah ñu def ko 200 dañoo toll ci raagi raa dafay nekk 200 moom moo tax tey astaghfirullah gi ñu werdu ko 200 moo tax tey astaghfirullah gi ñu werdu ko 200 waaw bis bu njëkk ba benn lañ ko werdu ñaareelu bis bi 300 lañ ko werdu ñetteelu bis bi 400 lañ ko werdu ñeenteelu bis bi 900 lañ ko werdu juróomeelu bis bi 200 lañ ko werdu ñu war a ñëw juróom benneelu bis bi 200 lañ ko werdu mooy bis bu njëkk bi benn lañ ko werdu bisu ñaareel bi ñetti téeméer lañ ko werdu bisu ñetteel bi ñeenti téeméer lañ ko werdu bisu bisu ñeenteel bi mooy bisu maa ngi jéggalu bu baax a baax bis bu njëkk bi benn yoon lañ ko werdu muy astaghfirullah bisu ñaareel bi ñetti téeméer lañ ko werdu bisu ñetteel bi ñeenti téeméer lañ ko werdu bisu ñeenteel bi juróom ñeenti téeméer lañ ko werdu bisu juróomeel bi juróom ñett fukk lañ ko werdu bisu juróom benneel bi ñaari téeméer lañ ko werdu ñu war a ñëw ci bisu juróom ñaareel bi nga xam ne moo war a jeexal secret bi bisu juróom ñaareel bi turu yàlla bi nga xam ne moom lañu war a werdu mi ngi nekk yaa allahu la ñuy werdu 111 fois muy limu kaaf yi bu ñu paree astaghfirullah ñu werdu ko 66 muy limu allahu bu ñu noppee aay bi fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran ñu werdu ko 15 fois bis bu yàlla sàkk rek turu yàlla wi liñ ko war a werdu du changé ñaan gi liñ ko war a werdu du changé lii changé lenn la muy astaghfirullah tey jii allah lañ jël allahu muy 66 fois loolu la ñuy werdu muy bis bu mujj bi 66 fois li ñuy werdu astaghfirullah jàng ñaan gi secret bi ñu leen indiloon kon lii la képp ku ko teewlu bu baax a baax def ko nii ñu ko waxee insha allahu rabbi bu fekkoon ne say mbir dafa nekkoon mbir yu dëgër dina nekk mbir yu jàppandi bu fekkoon ne da nga jàpp ne da nga néew wërsëg di nga nekk ku bari wërsëg bu fekkoon ne da ngay lijjanti dara muy ta insha allahu rabbi lépp looy lijjanti suñu borom dina ko jàppandal bu baax a baax muy secret bu ama am solo boo xam ne mat naa teewlu bu baax te mat a def
kon xam naa fii la ñuy yem ak yéen yow mi nga xam ne yaay seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi abonneel ci chaîne bi te ngay partage vidéo yi mu gën a yaatu bu baax ndax sa yeneen moroom man see jariñu yow mi nga xamante ni secret bi am na lu la ci xaw a lënd bindal sab laaj ci commentaire yi yow mi bëgg a bokk ci groupe WhatsApp bi contacté ñu ci numéro bi fii la ñuy yem ak yéen ba suba ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf